الله أكبر الله Khamsa Dina أكبر TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam. الله أكبر Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Khamsa Dina TV Gandiaye, batuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi ñëw di continuer waat ci suñu waxtaan ci téere bi ñu tuddee safahaat min taarixi Sénégal abal usur nga xam ni ñu ngi ko màngoon ba egsi woon ci ñaareelu bunt bu ndaw bi nga xamee ni moo mottali bunt bu mag bi nga xamee ni mooy bunt bu njëkk bi nga xam ni waxtaanoon nañ ci ba egsi ci fi nga xamee nag fi la Uqbatu bnu Naafi' ndeysaan gaañoo nga xam ni ci lañ ko faat wax nañ fi ñi ko faat ak ban place lañ ko faate ak place boobu fan la situé ak ci ban jamono la jamonoy kan la ak kooka nga xam ni ci jamonoom la muy Walid ibnu Abdul Malik loolu ban année la woon ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak kan la désigné mu nekkoon Moussa ibnu Nasir moom la désigné woon pour mu taxaw place am pour ci taxawal ko ci biir Afrique pour remplacer Uqbatu ibnu Naafi' moom nag la ñuy waxtaane tey kon ci loxo Uqba ibnu Naafi' ci la ñëw nag dugg ci berber yi nga xam ne ñoo ko rey di leen waar di xeex ak ñoom di naxanteeg ñoom ba li ëpp ci berber yooyu muy ceddo yi dugg ci islam moo tax mu ne wa ala yeddi yi ci loxo Moussa ibnu Nasir ci loxoom aadat ci la delloo xabaa'ilul berber giiru berber ilal islam wa xasuna islaamuhum seen islam nag rafet vraiment ñu gëm-gëm bu set ànd ak moom nag di xeex bu dëggu nag wa sharakuhu participé nañ ci ànd ak moom xeex fi fatxi bilaadil andalus ci biñ delluwaatee moom ba songi réewum Espagne ndax bu leen fàtte ni Espagne it ubbi woon nañ ko ba dugal fa islam bi fa la ñu fekk boroom xam-xam yu bari bi muy ubbi islam fekk na ñii am na ñu jóge fii ànd ak ñoom ca guerre ba moom nag lu foofu def na fa ngóora ñu ubbi Espagne ci la bokk macha allah def ay résultats yoo xam ne yu positif la yu extraordinaire la diire na moom itam jamono ba jamonom jeex su ma jaa ba'dahu ki ñëw ci ginnaawam pour remplacer ko Zuhayr ibnu Qays bii nga xamee nag kële dem na fële ci Espagne Zuhayr ibnu Qays moom lañ désigné mu ñëw fii ci Afrique Zuhayr ibnu Qays li yatawalla amra Ifriqiya pour mu méngoo si mbirum Afrique ci wàllu dugal fi islam bi iznil xalifa Abdul Malik ibnu Marwan ci ndigalu Abdul Malik ibnu Marwan moo ne ko comme que sawaay dem na fële Tunisie dem na fële Espagne muy Andalus léegi yow demal Afrique nga continuer woote bi moom bi mu ñëwee moom Zuhayr ibnu Qays bi mu ñëwee fa wassaa futuxaatihi yaatal na ay gañeem di ubbi di tuubal muy ñëw di waaraate di xeex di bës di mbëkk moom itam jiite armée bi fii ci Afrique hatta tushhida
wala xatta stashhada biha ba dee ca loola kon moom itam dem na bañ rey ko ndeysaan fii ci Afrique ci boobu jamono wa min huna moment bii nag nga xam ne ci la faatu jaa dawru ci la rôle ba ñëw nag lil murabitin ci ñi nga xam ne ñoom lañ mu tuddee al murabit les murabit al murabit ci lañ jëlee nag maanaam liggéey boobu ci loxoy ña nga xam ne nag jóge woon nañ ca kaw nag waxum ñoom min qabilati lamtuuna ñoom murabitoon ñi ngi bokk ci giiru saxaral kubra wala saxaral lamtuuna les de lamtuuna kooku ci Maroc la kon marocains yi ñoo engagé foofu ñi nga xam ne nag jotoon nañ ci tuub jotoon nag comprendre ñoom nag ñoo jël xeex bi en main wahiya ihda qabail sanhaja ñoom giir gi ñu tuddee lamtuuna benn la ci giiru gi ñu tuddee sanhaja ñoom ci famille boobu lañ bokk wa assasu dawlatuhum ñoom ci sanhaja lañ bopp nga xam ne ña ngi ca bopp Maroc waaye biñ ñëwee ci lañ ko méngoo xeex bi nag wa assasu dawlatuhum al islamia fil maghrib wal andalus wa ifriqiyati shamaliya ñoom biñ ñëwee fexe nañ ba fondé ay seen réew seen état islamique noonu lañu ko mën a tuddee état islamique bi fexe nañ ba instauré ko fil maghrib ci Maroc wal andalus ak ci Espagne wa ifriqiyati shamaliya ak ci nord d'Afrique kon yii yëpp mu nekk ci loxo léegi islam bi espagnol yi africain yi naar yi ñëpp islam bi yaatu nag ci biir jamono loolu mi ngi nekk ma bayna amay 1056 hatta 1147 li mi ngi nekk ci intervalle entre 1056 ba 1147 ci la ñoo occupé woon lii bloqué lii ba dugal ci islam bi nag wa ashharu salatinihim ñi gën a siiw ci buur yi nga xam ne wala gidd yi nga xam ne ñoo ngànkoon islam bi ci biir jamono ci bi ko ñi gàddoo mooy almurabitoona yi les murabit ñi bokk na ci ñi jiite guerre yooyu ak ubbi boobu Yusuf ben Tashfin am na buur bu ñu doon wax Yusuf ben Tashfin Yusuf doomu Tashfin mu nekkoon koo xam ne ku jàmbare woon allazi mooy ki nga xam ni fii ahdi yi moment yi nga xam ne ci la jiite guerre boobu la daxala baadu sénégalais yéena quelques sénégalais yenn sénégalais jot nañoo dugg fii jeysi yi ci arméem ñëw nañ ndax jege woon nañ Maroc jóge marocain yi ñoom jot nañ tuub ba bokk ci armée bi nga xamee ni Yusuf bin Tashfin sénégalais yi participé ci kon islam bi jege si na Sénégal wasaaduhu ñoo ko doon jàppale ci xeex bi ñoo ko doon jàppale fii nasri diinil islami ci ñuy tas diine islam fi biladi Soudan ci réewu Soudan wax naa ni mooy zone yi nga xam ne wax naa ko sànq ñu ngook dinañ ci jàppale am na ci ñi jiite woon encore ku ñuy wax Abdullah ibnu Yasin ak Aboubacar ibnu Omar al-Lamtouni ñoom ñaar wastataa réussir na it Abdullah ibnu Yasin kenn ci ñoom koo xam ñu ngi ko doon wax Abdullah ibnu Yasin wal amir Aboubacar ibnu Omar al-Lamtouni ak Aboubacar ben Omar nga xam ne mi ngi bokkoon ci giir Lamtuuna ñoom ñaar ñi
seen maanaam ak seeni alliance am nañ doole ba insha'u ribatin qawiyin créer benn luñ tuddee ribat mooy takkoo nekk benn moo ci lañ jële murabitoona yi ci lañ jógee baatuk murabit ci lañ ko jële dañoo def benn ribat ci lañ jëlee baatuk murabitoona ñoom ci lañ takkoo nekk mutarabitoona fi ma baynahum loolu fan lañ ko defee ci ban zone inda masabi nahri Sénégal ci fi ñëwee di egsi juste ci tefesu dexu Sénégal li muwasalati barnaamijihima fi nasri din al islami moment yi nga xamee ne ñu ngi ci kii bi biñ ñëwee ba jublu Sénégal nag bi ñu ñëw Sénégal ñu ngi ko ñëwee ci yoon woo xam ne ñu ngi leen tuddee al murabituuna mooy ñi nga xam ne nag déggoo nañ takkoo yaa daal di déggoo ba noppi nag daal di oote ci islam ba egsi nag ci dexu Sénégal bi ñu egsi ci dexu Sénégal nag fekk na boobu daanaka islam bi yaatu na ñu dugg ci islam bi yaatu na macha allahu xeex bi daanaka wàcc na amatul solo bu baax ñoom ñooñu nag ñu tuddee almurabitoon ay suufiyoon nañ les soufisme ndax xam ngeen ni moo tax les soufisme ñoo dugal islam ci Afrique ñoo ko dugal Indonésie ñoo ko dugal Malaysia ku jàng histoire dina ko gis ndax ñoom demoon nañ ba bi islam bi yaatoo doon nañ xeexati ak islam ak jaasi mais dañ doon def dañ doon xeex ak comportement ak moral ak déontologie éthique et déontologie moo tax ñoom ñaar ñooñ nag ci seen déggoo ak seen rabatoo fas yéene ut si Sénégal ci lañ créé al murabitoun su ko defee nag ñoom ay suufiyuun lañu woon ñoom nag bi ñu ñëw ñoo indaale woon al mazhab al maliki ñoom boobu ñu ngi tënku ci mazhabu Malik fii biladi Soudan ci Afrique de l'Ouest yëpp ñoom ñoo fi indi mazhabu Malik moo fi jiitu bi ñëwee moom lañ doon doxale moo tax Afrique de l'Ouest yëpp mazhabu Malik lañ fekkoon moo xam Sénégal la moo xam Mauritanie moo xam Guinée moo xam Mali moo xam Mauritanie moo xam yooyu yëpp parce que ñi nga xam ne ñooy alxusaat ñoom mazhabu Malik ci lañ tënku woon ñu nga ko fa min kalimaati Abdullah ibn Yasin al ma'thura anhu inda bad il xuruj bokk na ci kàddu yoo xam ne Abdullah ibn Yasin jële nañ fore nañ ko ci làmmiñ Abdullah ibn Yasin bi nga xam ne ñu ngi commencé di génn nag bi mu leen di conseiller nag nga xam ne ci lañu war a ñëw nag dugg si bon fu demee ne ki Sénégal ak yooyu dañoo def benn assemblée mu dénk leen nag yii baat la fa wax mun leen uxruju ala barakatillah génn leen ci tegu ci barke yàlla wa andiru qawmakum ngeen waar seeni nit ñi ngeen jëm waar leen njëkk leen waar bu leen njëkkee xeex su ngeen demee def aw leen ko ci côté diplomatie dialogue waxtaan moom loolu moo nekkoon stratégie de guerre am mu ne wa anziru qawmakum na ngeen waar seen nit ñi ngeen jëm waxawi foohum tiital leen ragal loo leen iqaaballaahi mbugalum yàlla ëllëg ngeen wax leen ni ku ci jàmmul yàlla ëllëg dina ko lakk wa ablixoohum ngeen jotal leen xujjatuhu layam layu yàlla wane ni
islam buggul xeex jàmm la bugg nangam lii daal laa leen di dénk fa in aslamu su fekkee nga xam ne dégg nañ ko jébbalu fa xallu sabilahum bàyyi leen ak seen jàmm waaye wa in abaw suñ bañee watamaa daw te fettéerlu ca kon nastainu billahi alayhim ñi ngi sukkandiku ci kanamu yàlla di ko taataan baat wa nujahiduhum kon de dinañ xasee xeex ak ñoom xataa yaxkumallahu baynana ba yàlla àtte suñ diggante yii kàddu mooy yi nga xam ne moom la Abdullah ibnu Yaasin macha allahu rotal ci bi nga xamee ni formé nañ équipe boobu pour ñu war a xeex si pour ñu war a ubbi si ba bi ñuy egsi ci tefes gi hakaza wadaa cheikh Abdullah ibn Yaasin hakaza nii kat wadaa ci la tërale a cheikh Abdullah ibn Yaasin sëriñ Abdullah ibn Yaasin manhajan saliman méthode bu mucc ayib li duaatil murabitin pour ñi nga xam ñoo doon oote te tuddewoon seen bopp murabitoona nii la leen ko dénkee wa waasalu rihla nii lañ continuer voyage bi wa jahadu alqabail rafida lil islam ñuy xeex ak giir yi nga xam ne dañu rejeté islam ñuy xeex ak ñoom nag am ci ñoo xam ne nag dañuy résister ko demee nekk yenn ci empire yi bokkoon ci empire Ghana ak ñi nga xam ne ay ceddo lañ ak ainsi de suite ñooñu ñëpp ni leen nag seen islam bi du fi jàlle ñun nag ñoom islam bi dina fi jàlle ñu commencé nag di xeex kon diggante bi ginnaaw ngeen dànkane yëpp la sawaay waxoon xeex am na xeex nañ hatta stashhada Yahya ibnu Amr qaidul jaysh ba ki nga xam ne mooy Yahya ibnu Amr mi nga xam ne moo nekkoon général bi jiite woon maanaam armée bi ndeysaan ci la faatu loolu mi ngi nekk am 1065 wa awla Abdullah ibnu Yaasin moment bi ci la Abdullah ibnu Yaasin jël amral qiyaadati mbirum général bi li axihi Abdullah ibnu Omar pour benn frère am Abdullah ibnu Omar ni ko nag Abdullah ibnu Omar yaa fi sës comme que sa waay gaañ deena su koy sëyit na yaa ci des wa haajamu ñoom ñoo attaqué xabilatu Barghuta giir giñ tuddee Barghuta def fa lu jéggi dayoo loolu mi ngi am sana 1067 xeex bu métti ila an istashhada ba fa la faatoo Abdullah ibnu Yaasin ndeysaan ci xeex bii nag muy xeexu Barghusa bi amoon ci 1068 ci lañ rey nag ndeysaan Abdullah ibnu Yaasin min jaraaxin muy jam-jam asaabatu boo xam ne ña ngi ko jam asaabatu jot na ko suma tara asa al jaysh noonu nag la méngoo armée ba Aboubacar ibnu Omar ci la nekk moom moo jël nag foofu lenge ya waasalul xitaala ñu continuer xeex ba ila an saytaru ala jamii il qabail ba ni nga xamee ni noonu lañ noté gañee mboolem giir yooyu nga xam ni ñoo engagé woon attaqué leen di xeex ak ñoom wa aadul am na ba jàmm delsi ila sahra ci désert bi loolu mi ngi am sana 1076 wa jaalu Odogost ci lañ nag tànn nag place bi ñu tuddee Odogost markazuhum muy seen centre muy seen base waxiina isin moment yooyu nag xaalafahum
ci la allié ak ñoom raisu Tukulóor njiitu Tukulóor am na historien yoo xam ne nekkoon na ñi nga wax naan doon nañ ko tuddee Sénégal mais bokkul ak Tukulóor nag Tukulóor bi raa la benn groupe la woon boo xam ne encore ñoom ay Sénégalais lañu woon tudde seen bopp Tukulóor ka lañ jiite woon nag ci la créer alliance ak ñoom allazi xaaraba bi jiwaarihim ñëw commencé xeex ak ñoom moom njiit lii wa kaana min aslin sénégaliyin cosaanam Sénégal la moom sénégalais la woon mimma makkana lil amir moom may njiitu armée bi quwwatan benn force tasmax lahu boo xam ne permettre na ko an yu waajiha ba mu mën a jàmmarloog Malik Gànna buuru empereur Gànna wala buuru empire Gànna mi ngook Sénégal yi nag fi lañ participé ànd ak naar yeeg Tukulóor ak ñooñu wa daarat baynahum raxal qitaal noonu la xeex bi jollee seen diggante nag aksar min 15 sana loo xam ne ëpp na 15 ans ëpp na fukki at ak juróom yoo xam ne ñi ngi xeex Sénégal yi participé ci islam yàgg naa tooy ci xolu sénégalais yàgg naa participé ci du jëmal islam kanam wa jaat fi riwaaya dem nañ ba benn nettali ñëw na anna Malik Gànna ni buuru empiru Gànna fi hasil fatra moment yi nga xamee ni ci la ñuy xeex bi kaana minal biit bokkatul woon ci saraxule yi mais mi ngi bokkoon ci ñu xees ñi demoon nañ ñuy paasante ba ka jiite woon empereur bi moom ku weex la woon min jamaatin mu bokkoon ci groupe wafadu min shamal yoo xam ñu nga jóge woon côté nord wa kaana ismu malikihim yawmaha boobu turu buur bi ci moment boobu wa kaana ismu malikihim buur turu seen buur yawmaha bis boobu Kaza boobu moment bi nga xamee ni ku weex ki moo nekk moo jiite na ab parti ci empereur de Ghana nekkoon ko xees jóge woon ca côté nord yaa ngi gis mi ngi tuddoon Kaza wala kulli xaal waaye lu mën a xew rek however fa minal malxuus huna li nga xam ne moom la ñuy seetlu fii anal amra mooy mbir mi daal inqalaba min rasin ila aqib yëf yi nag mujj naa jàllar bi ko lan moo jàllar bi ko ak nan la jàllar bi ko incha allah ci sun leçon bii di ñëw lañ koy mottale incha allahu mu nekk taxawaayu fukkeel ak juróom-ñett ci lañ koy nar traité ji. Khamsa-Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam. Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Khamsa-Dina TV Gandiaye, baatuk l'islam mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa-Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.